xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D démb section de recherche bu Kaolack ngandam réseau de trafic de faux billets lañ fa daal di démantelé te si li ni mel daal di nañ ciy teg loxo akub haut gradé bu daal di bokk ci armée bu Gambie waaye tamit daal dinañ ciy teg loxo akub mara bu siiw a siiw ci réewu Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne waa section de recherche bu Kaolack dañ daan amal ay enquête daal di koy jëmale ci akub réseau de trafic de faux billets bi nga xam ne dañ doon amal seeni activité ci région wu Kaolack région wu Dakar ak Gambie si li ni mel nag la waa section de recherche bu Kaolack amee woon akub xibaar bu daal di jëm ci jëmm kuy uyoo ci turu Serigne Ndiaye te kookee di Serigne Ndiaye Kaolack la daal di dëkk te daa waroon a dalal ak benn ganam boo xam ne Gambie la war a jógee bu ko defee mu daal di koy jébbal ay billets faux billets si li ni mel nag si la policier yi daal di toppee en filature kookee di Serigne Ndiaye ginnaaw ba mu dalalee ganam bi daal di koy jëlee ca garage Nioro ba noppi daal di koy yóbbu ci këru complice am bii di uyoo ci Abdoulaye Diallo foofee la leen waa police daal di fekk. si li ni mel nag intervention bi nga xam ne moom la police di daan amal si lañ daal di gisee identité kookee nga xam ne Gambie la daal di bàyyeekoo ñëwoon ci kër ga te si li ni mel ginnaaw bañ vérifier identité am kookee moo ngi uyoo ci turu Moustapha Baro daal di nekk akub colonel ca Gambie waaye tamit policiers yi fekkoon nañ ci biir kër ga benn sëriñ boo xam ne ci turu Moustapha Baro tamit lay daal di uyoo ci perquisition boobee nag nga xam ne waa section de recherche bu Kaolack amaloon nañ ko fekkoon nañ fa akub xaalisu faux billet bu takkoo takku ndax daal dinañuy fekk 700 coupures yu 10 euros waaye tamit daal dinañ fay fekk 810 coupures yu 10 dollars ba noppi tamit daal di fay fekk 100 millions de francs CFA yoo xam ne ay faux billets la li ni mel nag moom moo sabab démb waa section de recherche bu Kaolack daal di arrêté ñeenti ñooñee ñëpp ñu fekkoon ci appartement bi ba noppi tamit daal di démantelé réseau boobee nga xam ne akum ngandam réseau la te yemuñ ci li ni mel ñoo ngi wéyal ay enquête ngir daal di xool ndax réseau bi ci ñeenti ñooñee ñu teg loxo rek la daal di yem wala daal di nay wees foofu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.